lu bis ni tey ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ca atum 1922 ca la wàlliwu mag wa Seydi Hadji Malick Sy wuy jëwoon boromam ca Tiwaawan. Seydi Hadji Malick Sy ma nga gane woon àddina ca atum 1856 wala bokk ci at mu ko soriwul lool ca dëkk ba ñu naan gaaya ca waalo waajuram yu tedd ya ñooy Serigne Ousmane Sy ak soxna Fa Wade Wele ba mu doon gane àddina nag moom Seydi Hadji Malick Sy fekkante fi woon ak waajuram wu góor wi nga xam ne dafa génnoon àdduna lu jiitu loolu ba loolu taxoon mu yaroo woon ca wetu nijaayam ja ñu doon wax Alpha Mayoro Wele foofa ca gaaya foofa la dale woon itam alxuraan fa la jëlee woon it wirdu Tijaan ca nijaayam ja nga xam ne moom ma nga ko jëkkoon a jële ci ku ñu naan Cheikh Mouloud Fall te bokkoon ci naar yooyu ci askan wi nuy wax Idaw Waali ci réewu Mauritanie laata mu ko doon nangoowaat ca wàlliwu mag wa Alaaji Umar Fuutiyu Taal. Seydi Hadji Malick Sy ma nga aji woon Màkka ca atum 1888 wala bokk 1889 ba mu ñibbisee ca la ubbee woon daaraam ca Ndar doon fa jàngale alxuraan ginnaaw bi ca la demee woon ca Gànjool laata mu doon dem wéyali ab liggéeyam ca Njaarnde la ko dale woon ca atum 1895 Njaarnde mi nga xam ne dëkk la bopp mi ngi nekk ci wetu Pire. Seydi Hadji Malick Sy nekkoon na ca Njaarnde lu mat juróom-ñaari at. Seydi Hadji Malick Sy géeju xam-xam la woon ci ni nu ko mën a waxee ba looloo taxoon nit ñi daan bàyyi ko fu nekk daan ko fekki ca Njaarnde ngir mu jàngal leen alxuraan ak xam-xam. 1902 moom mooy at mi nga xam ne ca la wàlliwu mag woowu di Seydi Hadji Malick Sy jóge woon Njaarnde dem toogi ca Tiwaawan doon fa jàngale alxuraan ak hadiisu yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Hadji Malick bind na lu bari bàyyi fi di ci gindi jullit ñi ak di leen ci teg ci yoonu siraatal mustaqim bokk na ci li mu bind téere boobu ñu naan ci kàllaamay arab Kifaayatur Raajibin te nga xam ne dafa cay jàngal jullit ñi li nu war a def ba mën a am ngërëmal yàlla. njàngale moomu Seydi Hadji Malick doon def ci jullit ñi ba tubaab yi nekkoon ci réew mi booba du nu mën a rekki seenu ngëm mooy ni nga xam ne noonu la doon jiyaade waaye benn yoon moom Seydi Hadji Malick jëlu ko woon ay ngànnaay comme yenn ci sëriñ yi ko fi jiitu woon ay sëriñ yu ci meloon ne Alaaji Umar Fuutiyu Taal wala Maba Jaxu Ba ba nu ko surveiller lu yàgg ca la ko tubaab yi mujjee woon a bàyyi mu def ab liggéeyam mujjoon na sax tubaab yooyu ñoo doon def ay seede ci moom tubaab ba ñu doon wax Paul Marty moom ne woon na sax ci gis-gisam Seydi Hadji Malick moo doon sëriñ bi sutoon àlluwa ci mboolim sëriñ si fi newoon ca yooyu jamono lu ci mën a am daal Seydi Hadji Malick wàlliwu mag la woon te kenn mënul tudd turam te sam xel du dem ci gàmmu gi ndax xam ngeen ne ca atum 1902 ma mu tooge ji woon ca Tiwaawan ca la fa jëkkoon a gàmmoo looloo taxoon ba ca atum 2002 ñu doon màggal téeméeri atu gàmmu gi nga xam ne dañ ciy màggal at mu ne juddug yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ngeen xamee ne Seydi Hadji Malick wuy ji na boromam ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 1922 xalifaam bu jëkk bu toogoon ca bopp sawiye ba ci atum 1957 moo doon doomam ja Serigne Ababacar Sy